asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen i xibaaru météo taw yi ak i dënnu yi nag ñi ngi wéy di am ci biir dëkk bi rawatina boori Casamance guddik tey gi le nag ñi ngi yaakaar yeneen taw yoo xam ne dana laal Saloum bi jàpp nag Petite Côte bi jëm nag ba boori Thiès Mbour Ndakaaru ak boori Diourbel mbokk yi buñ jàllee ci leeral xibaar yooyu le tàmbale ko ci imasat bi asamaan si dana wéy di bëri niir niñ ko seetloo ci bëccëgu tey bi ba ci ngoon si sax dana wéy di bëri niir ci gox yu bëri ci réew mi niir yooyu nag dana am yoo xam ne dana fi indi taw loolee nag dinañ ko gis ci prévision guddik tey gi la jàpp nag ëllëg ci suba tàmbale ci ngelaw li rek ngelaw li dana jógee ba léegi boori bëj gànnaar ak sow maanaam ci géej gi wàllu yaan nag dugg ci gox yu bëri ci réew mi bu demee ci wàllu taw bi ñu ngi koy yaakaar ci guddik tey gi la ci boori Casamance li ko dalee Ziguinchor Sédhiou ak Kolda waaye itam ci penku réew mi lu ci mel ni boori Kédougou jàpp nag boori Tamba taw yooyu nag nekk boori Kédougou ak Tamba la ñuy ami yaakaar mu jàll nag ci boori Saloum bi jëm nag ba ci boori Bawal ak Kayor da diggante Thiès jàpp Diourbel ak Mbour ci guddik tey gile bu demee nag ba xaaji guddi ñi ngi yaakaar yeneen taw ci boori penku réew mi ak bëj gànnaar daanaka taw yoo xam dana jógee Mauritanie laal nag boori Matam ak boori Bakel li des ci dëkk bi nag maanaam boori bëj gànnaar ak sow jàpp nag ñëw na boori Dakar ñu ngi fay yaakaar tekkaaral asamaan soo xam ni dana niis waaye teewul dana tekkaaral lañ fay gën a yaakaar température yi nag dana dalee ci ñaar fukki degré ak ñaar ci boori Kédougou jëm nag ba ñaar fukki degré ak ñeent ci yenn gox yi diggu dëkk bi ba ñaar fukki degré ak juróom ñaar nag ci boori Ndakaaru jëm nag ba boori Matam muy température yi gën a kawe ci guddik tey gi la mu njàllee ba ci ëllëg asamaan si dana wëy di ami niir ci gox yu bëri ci réew mi rawatina ci bëj Saalum beeg diggu réew mi asamaan si dana leer nag ci boori bëj Gànnaar diggante Ndar ak boori Podor jàpp nag boori Louga waaye nag bu ñu demee ba ci ngoon si jëm nag ba guddi ñi ngi yaakaar ay taw ci bëj Saalum bi ba léegi jàpp nag ci diggu dëkk bi rawatina boori Fatick jàpp Kaolack jëm Mbour ak i Diourbel asamaan su niis mooy wéy nag ci diggante Ndakaaru jàpp boori Thiès bu ñu demee nag ba ci guddi gi ba léegi ci penku réew mi ñi ngi yaakaar i taw ci diggante Bakel jàpp Tambacounda ak Kédougou mbokk yi température yi nag dana wéy di kawe rawatina ci biir dëkk bi bu ñu demee boori bëj gànnaar ak penku tàmbalee ko nag ci booru sow dëkk bi Dakar dana am fanweeri degré ak benn ci boori Thiès fanweeri degré ak ñaar ci Mbour bu ñu jógee ba ci biir dëkk bi danañ dalee ci fanweeri degré ak ñeent jëm ba fanweeri degré ak juróom ñaar ci diggu dëkk bi température nag mi ngi gën a kawe diggante bëj gànnaar ak penku ca Matam ak Podor ñu ngi fay yaakaar fanweeri degré ak juróom ñett mbokk yi ci tënk rek asamaan soo xam ne dana taw yi dana wëy ci gox yu bëri ci réew mi rawatina ci bëj Saalum bi jàpp diggu réew mi jëm nag ba boori sow rawatina boori Mbour jàpp Fatick ak boori Diourbel li moo doon xibaar yi nag ñi leen jox dig daje ba altine incha allah ci diggante bi nag ñu leen di ñaan màggalug jàmm jërë ngeen jëf